événement yi fi xew ci année bi mom waaw yaakar na ne buñ ci génné organisation yi ñi def ci affaire miss waaw miss labad do xom waaw ak yako top yeb waaw limi yak ci école yi waaw wallahi xalé yi mu génné ñu bayyi seen jang yi nek ci ay yefi chaxan peccam sabar mi ni ñu nekké ba ci jëli ay ño xamné ay spécialiste lañ xom ño xamné dañ leen dafa mel dañ leen défar waaw hein andi leen iblis lañuy liggéeyal rek waaw voilà waaw iblis lañuy liggéeyal noon sax barki demb rek ma ngi togg ak serigne mohamedou mahi niass waaw borom xam xam waaw ko xamné gëssu kat la allama muy wax né yalla bimu yonné yonentu yi ñom sayyidina harun am sayyidina ibrahim am sayyidina musa ba ci yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam iblis dafa out ay yonent deug la ne len ñog yeen la ci geew bi waaw te lolu ben regime la bu mu jele ci ben tere ali bigovic waaw borom xam xam bobu bu nekkon union soviétique nekkon president waaw waaw mom waaw mo bind ne xam xam yu bes yi waaw ñi ko andi danaka ay yonentu lañ waaw ci sheytane ño xamne dañu ñew pour tourner nit adina deug la ku melni neutan waaw borom xam xam la bo xamne borom xam xam yeb mom lañuy jamm deug la deglu wuñ dara saful len waaw ñi weddi nit ci lañ jël def ko muy sen ab yonent waaw ta sheytane ko yoni waaw ñi wone ne jang andi yenen model ba liñ gëmon ñu man ko bayyi ci pass pass Karl Marx lañ leen topi waaw nga xamne afyunu shuub deug la ya ngi deg mom la gëm ne mom moy diine waaw diine dafa gëm ne afyunu shuub waaw drogue la buy ray nit waaw hein baxut ci nit yalla amul deug la nit ñi dañu wara organiser wu ci seeni xel waaw fexé ba dundu ba jugé ci adina bi fekk ñi ngi am tranquillité bo xamne ni yalla bokku ci waaw ñoñu non na nga xamne dañu ñew sukkandiku ci xam xam waaw ñun ñu leen di dabi ta aguñ ci ñom waaw ci xam xam waaw bum ñu perte lo suñu valeur yi deug la xam xam lu mëna andi su dépassé servir doom adama ji daf koy ray deug la civilisation lu mëna andi su aggé ci futti nit ki waaw génné ko ci ngoram waaw génné ko ci lu mënta nek ko rap tuddé ko liberté noko mënta tuddé waaw koku do tudd nit wallahi bon sétane yi mu andal waaw war nañ ci bayyi xel waaw té it suñu gouvernement yi surtout war nañ ci bayyi xel ndax télévision yi boko sétane légui clip bo sétane rek daf lay renvoyer ci benen clip bo mo sa sétane ci adina ko xamné fam dëkk sorina té lam fa nekké moy jàngalé lo xamné lu bon mu ngi tuddé liberté waaw té lu bon la waaw bon suñu clipé yi waaw surtout ñi amé di saytu waaw di saytu CNR lañ koy waxawma waaw di saytu télévision yi nañuy wax ci accoutrement yi nga xamné ni clip yi ñi tourner mom lañuy sol deug la dafa yak ndaw ñi waaw dafa ñak lo nit ñi kersa daf ñuy duggal ci siège yo xamné vraiment buñ fa duggé génné wat ñu fa waaw dana jafé deug la Seigne Cheikh vraiment li nga wax amna solo voilà di ñaan yalla rek message bi kilifa yi deug ko deug la xamna né nafsatu masdur la deug la yalla yegg nak ci nop yu deug